الأمانة تصاغر عندي غير أحمد إنني صورتي من الأدير عباد من على كريم السجايا الدنيا وأيضا أرى عين
تشبه عينه جمال الفرق البيت أحمد في الدنيا عليك فلان الحق ما طال مغرما ترك سوى الذكرى تفصيل الذئن محيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله Allah.
dajale len sandiya baye yekiti ko ken jog nak ko ken jog nañ dajale atiya baye dajale len atiya baye bi leena len ci baaji bi ci baaji jëm suba insha Allah limo bëgg wax pour serigne bi jël yépp ay wax cheikh prade isa aji ci jotaay bi tokere ni ñu ne jox jotay cheikh ibrahim couleur bi da gagné na may wax né baye dafa wax lu am solo té ñun ñi tamit ba ci sérigne bi tay bañu fi nek kenn amul droit yégué ko wala bëggé ko ni ko cheikh ibrahim bëggé loolu moy la ñi jël na ci ñi joxé tok baye dafa wax né ay talibem la doon waxal tay ma koy wax adiya bay di lisane al hadara diko wax ci lambiñu serigne bi tay mu ne ci lambiñu bay ha zaidu ahmad innani ha qurati min al hadir ibadi man hada